May délégué du moins 100% ak Babou Sarr Ndamal Darou les gars yi maximum de partage abonné def leen sem laal kër yi 78 personnes 6 sem kontaanu ma de Albin sana avertissement e farfar lolo kili marié do ko averti ñu sonal waye Bakay nga bok ci akir nga def ñu dama wara am avertissement kili marié dama wara am avertissement ki Serigne Touba Robel dina wara mais Robel dafa wara am avertissement kéro du tak Serigne Bamba yan lay tay wax na deug nak Arbi daa bokk ci écrit neen daa bokk ci écrit ban écrit la appliqué fédération la fédération la waaye écrit alors présentation acho mu noonu gaay bele Luka Assane Dieng te Diourbel Aliou Ndiaye Diouf Sanchez Aliou Pouy aca Louga action bi ñoom ñooy présenté wu fële aca combat soog diggante Mbaye délégué aca ak ki nga xam ne Mbaye délégué Ndamal Darou Mbaye délégué Ndamal Darou waaye bëreel avertissement bu dee amul lu ko dem ni bi bok e poste la nga fi son yow parti bi kay day naaw rek ay beram yi sani sar Pierre bi ci bi nga dem réclamer ji su ngeen di ñëw assister seen lutteur ina leen ay ndox wala ndox ak servir ina leen ndox ak servir su ngeen di yes bu ko na chaque fois la pause ngeen di ñëw ànd ak ndeysaan Babou Sarr Ndamal Darou dina Mbaye délégué ba ci kaw dóor ci suuf Babou Sarr Ndamal Darou daan na Mbaye délégué